mbokk yu baax safo di ñu seetaan nu waxtu wu nekk ci chaîne bi di La Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne La Message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk ñun nuyu mbokki internet La Message TV yëpp moo xam ñu koy faral di ko suivre ci biir réew mi ñu koy suivre waxtu wu nekk ci biti réew moo xam ñuy jaaree ci di commentaire vidéo yi nga xam ne dinañu faral di ko def ñiy partager live bi en même temps ñi nga xam ne dañuy aimer vidéo yi waaye rawatina ñuy weccante ak ñun ay xalaat macha allah di ko jaare ci yeneen plateforme yi tey nag ñu dellu si waat ci suñu jotaayu càmbar waaye càmbaru tey bi nag ñu bëggoon ko delloo ci li nga xam ni dañu ko seetlu muy loo nga xam ni réalité la bu askan wi di faral di dund ci biir jàkka yi ak jumaa yi te mooy li dellu ci siisante bi ñu seetlu tey ci biir jàkka yi ak biir jumaa yi te bu ñu seetloo ci waxtaan bi nga xam ne Serigne Moustapha Sy defoon na ko fële ca Gàmbi tudd na ci benn passage ci wa man azlam mimman manaa masajid allah ay yuzkara fiha ismu mu ni suñu boroom dafa waxoon ni ki gën a neex a jéppi mooy ki nga xamante ni dafay siis jaami yàlla yi pour ñu tudd yàlla ci bërëbam yi mais nag bu ñu defee benn introduction foofu def benn point de départ ci waxtaanam boobu ak am solo gi mu am solo foofu mbokk yi tey da ngay dem ci biir jumaa yi joo nga xamante ne ni ka tabax jumaay ja wala ka nga xam ni ci loxoom ci la jumaay ji jaare pour am dafay dem ba fàtte ni wa anna al masajida lillah day dem ba fàtte ni jumaay ji yàlla moo ko moom waaye dem naa dem ba léegi bëgg a wane darajaam bëgg a wane am-amam ci biir jumaay ji te lii ma lay wax maa ci teg sama bët dem naa ci jumaay joo nga xam ni jumaay ja kan ko tudde moom ci boppam benn deram moom la jël lal ko ci benn place heure bu ko neex lay ñëw waaye lu jumaay ji fees kenn amul droit toog ci palaasam boobu parce que boo ci toogee amaaliwu ko kersa bu ñëwee dalay wax jugal ma bëggoon xam nag loolu nan la tudd te dangay dem ci jumaay yoo nga xamante ni dañu lay wax ni la salaatu keneen sañu ko fee def lu dul bilaal diw noddukat diw sàngam moom rekk a fi sañ salaatu te bis bu la yàlla nattoo ba waxtu wi jot doonte moom dafa yéex a ñëw nga salaatu palaasam mais attan na ci rayante ak yow ma bëggoon laaj nag loolu tamit nan la tudd ak jan diine la tey dangay dem ci biir jumaay ji fekk fi jumaay yoo nga xam ni tey affaireu tariqa tax na niiroo yi ak ŋaayoo yi ba dangay yëg ni léegi mbalaanu wazifa yi sax mais nit ñi dañ ciy siisante ci kii moo war a ubbi kii moo war a tëj ba nga xam ni sax yow bu fekkante ni jéem nga faa tëj baa nga jéem faa tijj soo moytuwul boo fay jógee doo forcé daal loolu may wax maanaam ci ban tariqa la wala tey jii ni ci ban sharia lañ nekk wala tey ci ban diine lañu nekk tey jii ni dangay dem ci jumaay yoo nga xam ni dañu lay wax ni la sàpp yi ci boppam amoo droit ci sàpp bii nii nga taxaw fi wala nga taxaw ci sàpp bale naam donte léegi-léeg nga dem ci jumaay yoo nga xam ni nag di nga yëg ni
ñoom dañu organiser ndax su fekkente ni ci loo nga xam ne dañ ko organiser effectivement imam bi jumaay ji sañ naa organiser ba ñi nga xamante ni ñoo koy topp ñooñu ñu ni ñi lay doon te loolu ma ngay tege ci ilimaan koo nga xam ni tey bu ilimaan juumoon mënoo ko gàgganti waroo topp ci gannaaw ilimaan koo nga xam ni imam bu juumoon am ngànt bu la xëccee yow mënoo àggale julli gi kooku waroo daal imam bu fekkente ni maanaam loolu dañ ko def rek pour organiser loolu dara nekku ci waaye li gën a yées dañ koy def pour affaire protocole pour wane ni kii moo ëpp dayoo kii moo ëpp cër kii moo war a taxaw fii kii warul taxaw fii bu kii la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane doon wax ni dafa musa woo benn noddukat ni ko waaw seen alxuraan ji ngeen di teg xaaji guddi ci biir jumaay ci waaw mënu ko wàññi tuuti bokk wala nga xaar ba benn heure bi nga soog ko teg kooku ni ko suñu wàññee rajo yi jumaay sàngam dañu ñuy gën a xumbule waa loolu ban diine la ak loolu ban sharia la bu kii tey coow laa ngi ni kur ci biir jumaay ci coow yaa war a taxaw ci sàppi bi diw moo war a taxaw ci sàppi bi waroo fee taxaw dangay dem ba sax li Serigne Moustapha Sy Ahmadul Al Maktoum daan faral di wax ni bu ñu demee ba toll ci jamono boo nga xam ni laa ilaha illallah ci boppam moom moo wëlbatiku porte plainte laa ilaha illallah mu ni loolu nu mën a amee mu ni ndaxte yow ki ngay leqaama noonu di zikarandoo ak moom di tuddandoo ak moom baati yàlla yi di taxawandoo ak moom sàppe ngeen sësante ay mbagg te dencal nga ko een boo nga xamante ni yën nga ci sa bopp ni rayoon ko sax moo gënoon sedd loolu kon loolu noonu aussi naka lañ koy tuddee moo tax Serigne Moustapha Sy jàngale lu am solo mu ni seen nga yàlla suñu borom balaa nangu sa julli il faut que d'abord mu poser ñaari question bi ngay julli si fan nga jógee ak bi nga jullee ba pare fan nga jëm te loolu dafa wane ni da nga gis ñoo xam dañu nekk ci deru nit di yàq deram ba agsi ci buntu jumaay ji pause julli suñu paree nekkat ci deram mais niir loo yi ni am ci biir jumaa yi nga xam ni tey waxuma la dara léegi dugalante ko sax day am ci biir jumaa yi waxuma la dugalante ko mais waxante ku ne sa baaxu maam sax day am ci biir jumaa yi waxuma la loolu mais xastante yi sax day am ci biir jumaa yi bu ñu demee tey ba nga xamante ni nii yow jumaa ji danga fa doon dem pour wuti fa yiw mais dem ba sax yiwadi boo moytuwul moom nga fay jële da nga doon dem pour raxasi bàkkaar soo moytuwul sax tey ci ni bàkkaar moo la fay toppe moo tax jaadu na nag vraiment ñu xoolaat dëgg këru suñu borom yi ndax kër su demee ba ñu moomale ko nit rek su boobaa yàlla dafay daal di dàqu donte nag dëgg dañ ko war a organiser donte nag neen Serigne Moustapha dafa waxoon ni dëgg buñ ko organiser wul neen gu ñu organiser dina ñëw jële ko fa moo tax seen nga tey jii nii lu yaatu la ci dëkk boo dem da nga yëg ni am na ñoo nga xamante ni ku noddu seen place bu ñu ñëwee rayante ak yow am na ñoo nga xam ni ku salaatu seen place bu ñu ñëwee rayante ak yow am na ñoo nga xam ni ku liqaam seen place bu ñu ñëwee rayante ak yow am na ñoo nga xam ni am nañu sañ-sañ jël seen basan lal ci biir jumaa ji ni fii seen place la keneen ku ñu ñëw fekk nga toog fi bu ñu ñëwee dañ la daan jógal mbokk yi la maam Cheikh doon wax ci baytu arab bi fa wallahi ma baaqa al bilaadu bi ahliha walakin axlaaqu rijaali tadiqu maam Cheikh dafa waxoon ni noonu na kër du xat noonu na pénc du xat noonu na réew du xat waaye xol mooy xat moo tax jàkka wala juma lu mu tuuti bu ñu yaatalee xol yi
ñëpp mën fa ñëw jox seen borom la moom delluwaat. mu ni waaye jàkka nag lu mu xat-xat-xat ak lu mu yaatu te fekk na xol yëkku dëkke xat su boobaa ku fa ñëw xat. bu ko defee kon ñu bàyyi xel ni li xew léegi ci suñu jàkka yi ak suñu jumaa yi soo moytuwul daanaka toog sa kër jullee fa sax da koy daal di gën. xanaa ñu delloo ko ca la suñu maam Serigne Babacar Sy waxoon suñu maam Cheikh, ndax suñu maam Cheikh Ahmed Tijani dafa xëy rek lànk ni dootul demati ci jàkka yi. suñu maam Serigne Babacar Sy ni ko yëg naa ni dematoo jàkka. mu ni ko dama gis ni nit ñi dañuy ngistal léegi. maam Serigne Babacar Sy wax ko ni ko dem fa pour nit ñi ni ko ngistal la. mu ni waaye bañ a dem tamit pour nit ñi mu ni ko bàkkaar la. mu ni ko kon nag ni ngay def mooy lan, mooy nga dem te yàlla rekk tax. kon nag kuy demati ci jumaa yi tey konte ci nit ñi soo moytuwul doo fa am yiw. moo tax seen nga lu mat a bàyyi xel te seen nga baatu shirk bokkaale ak yàlla dafa jigéen lool te dafa niru diine ba pare kole ak moom. léeg-léeg nga gis ko nga xam ni sax dafay njëkkantee daw pour bëgg a nodd ndaxte tàmm na di nodd te xam na ni tamit nit ñi ñoo ngi xaar baatam bu neex muy bañ nag ku ko wax ni ko diw dégguñu la tey. seen nga loolu noonu mën na laa fab bi ba tax na sax soo dee noddati pour nit ñi di tirer seen attention ci sa nodd mooy tax, mais yàlla taxatul. loolu tax même nga gis xataa ba ci imam yi jiite léeg-léeg nga gis ci ñoo xam bu leen yàlla dimbaliwul dara danañ topp seen neexaayu baat pour woon nit ñi ni seen baat dafa neex ba boo moytuwul yàlla ja tax ñuy julli sax dootuñu ko ci amati. pour wax la ni la tey bari na kuy sonn di dem ci jàkk ak juma te la ko waral daanaka yàlla taxul, mais xëy na responsabilité yi ñu jël dénk ko te xëy na yooyu noonu bëgg nit ñi di ko tudd waxtu wu nekk moo tax muy rey boppam pour di daw ak a dikk. waaye mbokk yi baatu wa annal masajida lillah comme bërëb bi dañ ko jël tudde ko suñu boroom nañu fexe ba suñu fay dem yàlla rekk yóbbu ñu fa, waaye suñu fa dee jóge tamit yàlla rekk yóbbu ñu fa. waaye siis daal baaxul, mais rawatina nag di siis bay siis ci bërëbu yàlla yi. ki leen ko doon defal di seen soppi seen xarit. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi nga seetaan vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii. mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax